déggoo ma ne maa moom sama bopp ku ma neex nag loolu ku ci mën dara ah. mais yow am nga droit sax nopp joueur am nga droit nopp Sadio. est-ce que tamit pour muy clair dama bëgg muy clair man dama wax naa en fait c'est pas la première fois may wax sama lancement album wax naa chaque jour damay wax mais sénégalais ñoo mënul comprendre jigéen ak góor sax ku xaritoo mais lan mooy problème bi lan mooy problème bi ku ne du xaritoo góor dalay doxaan mais man nit laa ñun ñëpp on est des humains ku nekk am nga sa vie te ku ci ne di lijjanti Queen Biz wala yow ngay lijjanti Sadio Mané wala keneen yow am nga sa vie te am nga lu la doy loo war a lijjanti xale yu jigéen ñi nga xam ne dañuy topp Queen Biz di ko xas nañu lijjanti ñoom ñuy topp joueurs yi pour ñu leen di may ay 1 million wala 100 000 wala 25 000 wala 50 000 wala iPhone man benn joueur du taxaw ne Queen Biz moo may ñaan li wala lii ndax maa ngi koy liggéey di ko ñaq du ma ne joueur yëpp du ma ne joueur ëpp ma xaalis de waaye joueur équipe nationale ñëpp ëpp ñu ma xaalis dama bëgg muy clair maa ngi sant yàlla bu baax je travaille dans la dignité